ñu naan ni Mamour Diallo moo ñu jëlee Ndakaaru indi ñu Louga pour fay ñu lu ne def nañ ko dañoo nax ba léegi ñu 6 heures ñu départ 6 heures lañ départ ñu war ñibbi si fii lekk sax 3 heures ma ne ñu Dakar ñu ñoo fay mu ñu def dara 5 heures du matin ñu leewu ko nañu fay waaye lii may ñu ko dañu koy fay billahi wallahi waaw ma wax ko nag xanaa leen sax boo ko tëjee si kaso di nga ko jox mu lekk mais su woo ba léegi ñu nekk fii mënuñoo fay mënuñoo jox suñu xaalis ndox sax 6 heures du matin lañ départ Dakar añ bu doy añuñu ko soogal ay ñaari xoolal yi quatre nañ fi ni Dakar oto bu nekk dina def plus de 45 personnes oto bu nekk dina def plus de 45 personnes 45 doomu aadama oto bu nekk xar boo leen doon yar di ngeen jox ay ngooñ ñu dund mais ñun joxuñu ñu dara suba ba léegi lekk ñu naanuñu c'est honte li dafa ñaaw sagaru ñaaw Mamour Diallo moo ñu fi indi Mamour Diallo moo ñu fi indi moo ñu jëlee Dakar indi ñu fii jox ñu lekk jox ñu naan te war ñoo fay suñu xaalis ñu ñibbi dañ ñoo fay pour ñu ñëw fi dañu fay ñu ñibbi waaw dañoo sonn dañoo war a xëy suba dañoo war a yeewu 4 heures du matin xëy yi ñu fii ñu 15 heures yi ñu ñibbi